asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di ñëw tey rek ci benn mbir mu am solo boo xam ne ci wàllu diggante la comme ni ma ko daan faral di defee dama daan toog lu tollook semaine di leen jox ay secret yoo xam ne day rataxal ay diggante ndax yàlla rek la ñuy ñaan yàlla mooy nangu xëy na nit bu defee lii sottiwut bu defaatee beneen dana sotti ndaxte ñu si gën a bëri seen yaram du set ñu si gën a bëri duñ sell moo tax lu ñuy def di faral di sotti mais am na ñoo xam ne nag dañuy woo fu ne dañuy remercier dañuy ñaanal lépp nag du ñun yàlla suñu borom la kon yàlla mi nga xam ne mooy nangu yàlla nangu lépp lu ngeen fi jël di ko fi def te jublu si lu baax yal na yàlla sotti lépp. tey nag ma jox leen benn secret boo xam ne amul bind métti wut man mii di wax ak yéen yàgg naa ko defal ay nit. te nit lépp lu mu def di si gis ay résultats day ñëw séddagu doomu aadama yi kon def leen ko ndax soxla boo xam ne dama koy am wala nit dama ko sant pour ma koy defal su ma defee def mu të si lii laay mujjee kon incha allahu rabbi def leen ko te ngeen def ko si anam bu rafet anam bu neex yàlla te mu nekk si farata da ngay toog lu tolloog une semaine yoo xam ne chaque jour da ngay yeewu 4 heures du matin damay wax lu leer nañ 4 heures du matin ngay yeewu nga julli ñaari rakk premier rakk bi jàngal Fatiha benn yoon jàng suratul falaq 41 fois deuxième rakk bi nga jàng Fatiha benn yoon Fatiha bu sell nga teg si 41 suratul naas suratul falaq mooy qul a'uuzu bi falaq suratul naas mooy qul a'uuzu bi naas kon ñaari rakk bu si nekk 41 soo paree si loolu boo sëlmalee nga toog nga def Fatiha benn yoon danga koy jàng ngay jàng Fatiha bu sell benn yoon nga jàng suratul falaq mooy qul a'uuzu bi falaq min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad nga def ko 18 fois nga def tam Fatiha benn yoon nga jàngaat qul a'uuzu bi naas maliki naas ilaahi naas min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fi suduuri naas mina jinnati wan naas moom tam nga def ko 18 fois soo paree nga ñaan sa bépp soxla. da nga am jafe-jafe ak sa borom kër da nga am jafe-jafe ak sa jabar ak ki ngay bëgganteel da nga bëgg a sëy lu mu mënti doon waxal foofu sa soxla soo paree nga jël sa kurus encore muy jigéen muy góor bu fekkee ne ku jigéen la jël sa kurus boo xam ne téeméeri per lay doon bu fekkee ne ku góor la itam nga jël sa kurus goo xam ne téeméeri per lay doon kon góor ak jigéen yépp waaw mi ngi noonu léegi nag boo jëlee sa kurus nag da ngay wérdal li may bëgg a wax. téeméeri yoon jafewut muy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin muy góor muy jigéen da nga koy def téeméeri yoon dégg nga mi ngi noonu di affiché seen écran laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin da nga koy def téeméeri yoon nga ñaan sa bépp soxla bul xeeb dara da nga am ay jafe-jafe ak sa borom kër léegi neexatut wala yow ak sa jabar neexatut li nga bëgg amoo ko dégg nga yaa ngi bëgg sëy nit sëy bi tardé na xamoo lu ko waral xamoo lu ko tënk yaa ngi dégg da nga nekk si ay jafe-jafe ci wàllu diggante lu mënti doon ñaanal daf ko nekk une semaine nga xool lii man mi di waxee yenn saa yi su ma demee ba sës defal nit ay mbir ba sonn ki laa koy defal une semaine def nañ ko di si gis ay résultats kon moo tax ñu gis séddoo ak yéen kon def leen ko si anam bu rafet xam naa ne dañuy jëm a yem fii rek. danañ ñëwaat si beneen numéro si wàllu diggante yi incha allah yéen yàlla defal diggante yi rataxal diggante yépp yàlla aar ñu sàmm ñu ngi yem fii ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah